Ndew man la de menn mi waa Ndew yegsi naka naaj bi gis nga de la naaj bi de moom daa tàng di ana xale yi xale ñu ci biir ñu ngi si jàmm dina ñoo gisee de dina ñoo gisee kay gis nga nag naaj gu tàng bu ma doxee waaye nag sa robu bii ba léegi yaa ngi ak moom nu may def gis nga man moom yére dama koo respecté ana sa bos man sama bos est-ce que xotteekul ci xotteeku yu njëkk ya nag man de sama bos xotteeku na bu yàgg mais loolu indi ma fi sax gi nga naaj bi nu mu tàngee daa tàng jër moom tàmm nga heure gu mën a dénkee ay lekk nag nga xool foo ko dugal fan laa koy dugal yow it loolu lu passé la jàll na bu yàgg amul lu passé la de loolu jàll na yow gis nga ginaar yi tey dama am ay gan lii ginaar la kon ginaar la kay waaye ni ma denc ko xool ko ndànk dégg waaw inshallah boo ñëwee di nga ko fekk ñaata la yàlla lii defal 100 francs rek 100 francs waaw ok baax na ang la koy dugalal si frigo bi waaw baax na loolu duñ boole waaw ama teg ko nii jël caabi bi waaw ok waaw aja ok ba si kanam waaw ci kanam waaw inshallah lii du mburu mbuuraakel ku jaaxle loo war a ndogu nga dem ba gis ginaar xaaral ma teg ko nii ñoo dugg ci waañ bi defar ko léegi kii laay man de wax dëgg yàlla dama xool gis nañu ne yow de lii de moom wax dëgg yàlla moom. lii moom neex na moom wax dëgg yàlla xam nga am na nii daa amul solo. am na jege solo. xam nga. ànd ak sa jéeg yi ngeen toog nii. wax dëgg yàlla nu war a ndogu Paca. wax dëgg yàlla lii de sama xol gi seet na de. sama xol gaa ngi mel ni wanagu mbot. mbaa xol yaa ngi feex mbay. ma ne dama leen sax. weeru koor yéen tamit ni jaay weeru koor nga ne maanaam mbooloo mooy doole. te maanaam dañ. ma ne Oustaz. ma ne boobu bu ginaar taajoo waare du wax kan moo lay dégg. ma ne bool fañ koy lii salaamaaleykum léegi leen ni jaay yi lii pare ana Ndew léegi leen waaye leen ñaan ndax si koor la dëkkul fii ma ne tey leen maa wuy ana Ndew dëkk fi kër gi ci ginnaaw la dañuy reer nag kay da mu reer Ndew laa soxla si boppam ma ne Ndew mi ngi nii toog yéen doo leen ko wax lu mu wax Ndew jaabi kii lay waa si jàmm mais Ndew man tey sama ginaar laa jël si woon ginaar de dama koo jaawaleeg sama jën bi daal di koy togg daal di koy togg Ndew loolu de lu baax la ma jàll sëñ déet fu bul yàq waa defal affaire la nag affaire la fu rek bul yàq géwél bàyyi ay waay kii fan la yóbbu ginaar géwél bañ yaay tëjal ma fii sama kubéer du dem ma ne Ndew ma tëjal ma fii kubéer bi tëjal ma ñàkk kees sa bay bëgg a lii du seen alal sama alal la doo leen wan tus doo leen ko wan ceeb bi maa sëriñ nga doon ko nga yebb la bool bi daa wute safal kana Ndew maa ngay ak kër ga xaw ma woon ne lim ñu toggal lewu la. yow fa ngay demam di nga dem kay xamoon naa ne sàcc nga bu kee da ngay dem doo ñëw naan ci raxas xamoon naa ne sàcc nga sa kanam gi ne uul dinañ war ba heure bii nii ñu lekk loo xam ne lewul déet waay. loolu wax na dëgg kii ku baax la accu dong waay wax na dëgg man baa ngi dem nijaay may ma wax yow ba ma fi ñëwee ba léegi gàcce rek nga may teg bu ne gi ñàkk nga jom ndeysaan ñëpp a ngay tagg lewul nga togg teg ko fii ma ndeysaan sukk fii ndeysaan li ngay ñàkk jom sa bakkan bi nag bii bu alkaat ndeysaan ci doom. dañoo xamul rek ndeysaan dañoo xamul rek waaye daal man li ma leen bëgg a leeral ba leeral leen ko mooy sëriñ tar yàq yi nga xamante ni ñoom ñoo sóobu si koor gi ne dañoo bëgg a andi seeni xam-xam boo yeboo nga wax ngeen wax leen fekkee xam nga leen kenn par kenn ngeen waxal ma leen ñu dem toog te xam ne seen xam-xam yeggul fenn man maa pare pour leeral lépp dëgg la man Baye Saloum ma ñëw nag di leen wax ne maanaam nga lekk alalu jàmbur si koor loolu laa leen bëgg a leeralal te na nga dalal sa xel si sama xam-xam laa lay wax lew na lewut si cadre nga gëm ko nga ñàkk koo gëm waaye lew na ndax yow ku baax nga jërëjëf
moom nag dalalal sa xel xam naa maa ngi ñëw yegg daara day dul rek waaye yenn saa yi mu wax dëgg xam-xam la wax kii daa baax kii ak a baax di nga dem da nga maam gerte gi xajuma ci. waaw da yéen moom waaw doo toog ba ñëw dem teg ataay. kan xamul lu xew xam naa moom tey jii moom man dinaa dee tey ak xiif man mbur bu fukki dërëm laa ndogo ba pare di xaar reer bi ba pare ngeen dem. waaw lekk doog jar na ngay xam naa dañuy mujjee réeree ndox mi rek. ko di meeke uf wax na dëgg yaayam daa baax yaayam daa baax daa kontaan bay jooy ndeysaan xam nga lii baax a am solo def bu teex bi dimle ma nag de dëgg la kay dëgg la ak a baax ndew wo koo ñàkk jom ndew ñaata laa la jox ñaar fukki junne yow yaa yey di jooy cin ñàkk jom boy bëgg a dee kii dema koo war a sang ndox mi sax uf su booxun xu doosun ndeysaan su booxun xu doosun ndew